salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh mbokk yi leen ci waat ñaare leen jàmm yéen ci biir Assar TV tey la jeudi 20 mars 2025 ñu ci xibaar yéen kaay dañ koy dooree ak l'Observateur dañ fay fekk nag kii di Moustapha Diakhaté nag ñu ne daal moom mii nag démb dañ ko invité woon ci benn ndaje daal ca la xam ne kii di Mamadou Moustapha Ba dañ ko faat mu ne daal bi président Diomaye Faye toogee daal la mu ko njëkk a xamal rek mooy chiffres yi dañ ko falsifié mu ne daal Mamadou Moustapha Ba daal maanaam faat gi nga xam ne faatu na ko daal xel da caa tey loolu daal mu ne daal bi président Diomaye Faye toogee rek li mu ko njëkk a xamal daal mooy chiffres yi dañ ko falsifié. dañuy dem ci journal Tribune nag moom la ma xam ne rek mooy ma jël fekk kii di xaritu Mamadou Moustapha Ba di Bassirou Kébé moom daal la ma xam ne mooy procureur bi dafa war a autosaisir maanaam dafa war a jël kii bi Moustapha Sarré maanaam diglu ko ba pare jëlee ko ci gouvernement bi daal lii daal journal Tribune xam ne daal mu ne daal Moustapha Ba daal ginnaaw kii Moustapha Diakhaté génn na di xam ne dañ ko rey nañ ko jëlee ci porte-parole gouvernement bi ba pare diglu ko ne daal procureur bi daal juróomu ci xaar dara. dañuy ci journal Libération moom la ma xam ne daal li fraude auteur de la convention état employé ñu ne daal la pôle judiciaire daal maanaam tijjilu na benn information judiciaire ñu ne daal rapport bu leen of nag joxoon na nag ñu ne daal ci Covid 19 bi nag ay millions yu bare yoo xamante ne ci daal ngembal nañ ko daal Libération daal nii la ko xam ne daal mu ne daal ñi di pôle judiciaire daal tijji nañ lii di information judiciaire daal bu ko defee nag ñu tijji benn enquête boo xamante ne si OFNAC defoon na ko daal ci millions yoo xamante ne si ci Covid 19 bi daal maanaam ci lañ ko ngembaloon daal nga xam ne si daal lépp daal ay tàppale la pôle judiciaire moom tijji na ci information judiciaire. Libération ba tey mi ngi ñëw di wax ci ki nga xamante ne si mooy Moussa Seck nag mu ne mandat d'amener lañ ko def l'artiste comédien bi di Moussa Seck rek ñu ne juge bu 5e cabinet daal. moom moo ko jàpp ak 2 personnes yoo xam ne si daal inculpé nañ leen mu ne Moussa Seck bi nag démb lañ ko def mandat dama nekk def loolu nag mooy 5e cabinet moom moo def loolu. dañuy ñëw ci direct news nag dañ fa fekk di Moustapha Diop daal mu ne accusation yi nga xamante ne ci Tabaski Ngom def na ko mu ne accusation yu rëy la ba xam ne daal mu ne daal benn preuve amu ko daal nee na daal li moo tax ñu ne dañuy dindi balaanu kiraayam koo xamante ne si 700 millions la déparé dem mu mujj mu ne 300 millions nag mu ne daal kon lii daal day wane ne rek ki nga xamante ne si mooy Tabaski Ngom daal la mu koy tuumaal dara du ci dëgg lépp rek ay tuuma la mu doon accusation yu rëy ñi daal la ko direct ñu soo xam ne. dañuy dellu ci journal L'Observateur rek ñu ne kii du Tahirou Sarr moom nag transféré nañ ko fële ca Cap Manuel maanaam jëlee nañ ko Rebeuss yóbbu ko fële ca Cap Manuel ñu ne daal loolu mi ngi am ci début de semaine bi. ñu ne daal moom l'homme d'affaires bi nag néeg ba nga xam ne foofu la nekkoon foofu ci Rebeuss daal lu mat 2 fukki nit dafa bokkaloon waaye fi mu nekk nii ci Cap Manuel daal maanaam féex na fi lool daal maanaam daal fi mu nekk nii daal moo dàq fa mu jógee daal ni daal la ko journal bi bindee ginnaaw boo xam ne 2 fukki nit la bokkaloon Sambour moom nag indi nañ ko ci Cap Manuel daal journal bi jàpp ne daal fii mu nekk ci Cap Manuel moo gën a féex. dañuy dellu ci journal Libération ba tey ñu ne daal ki nga xam ne mooy Baba Aïdara dañ koo teg loxo daal. ñu ne li tax ñu teg ko loxo mooy boulangerie bi doon jaayee mburu 100 francs mu ne loolu tax ñu teg ko loxo ñu ne ko loolu dangaa toog benn agent ni daal ko Libération xam dañ koy jeexaleeg fële ci Mbour nag l'Observateur dan ñëw na nag di wax lu doy waar lu fa am mu ne daal 2 mag rek daal ñoo fa génn àdduna ginnaaw ba seen yaay tegal na leen ab añ mu ne dee Guèye ak Emu Guèye mu ne daal seen yaay mu leen tegal ab añ nag ñu lekk ci añ ba pare daal di faatu seen yaay nag dafa fekkoon mu am lu mu naan nag mu ne seen yaay jamono ji daal mi ngi ci diggante dund ak dee mbokk yi ñu leen jaajëfal ci biir Assar TV ñu leen ñaan ngeen abonné te partagé dana ñëw ci yeneen xibaar yu keneen tuuti salaamaaleykum.